dal leen ak jàmm ndax Sénégal ab bâtiment bu fi baax amatina fi Le Soleil yéene kaay ne lu tolloo ko 1400 bâtiment yoo xamante ni tey di ëllëg naka munees nañoo nermeelu allahu akbar yéene kaay bi ne kaay rek ma wax la musiba bi bâtiment yu bari naka yoo si gis naka mu taxaw naka jàppal ne ñàkkum toppatoo di entretien moo fa am fiitu ndox yi nag ay xeetu xotteeku yoo xamante ni kenn defaru ko matériel yu baaxul ay modification ak i rakise yoo xamante ni kenn sóoraalu koon ca njëlbeen ga yokku sa terrasse yéene kaay bi ne loolee képp moo tax naka taax yi dëkkee mabbu suñu kaw ba ay bakkan di ci dem 1400 yooyu yëpp naka yéene kaay bi ne ci Ndakaaru rek la yem 1446 bâtiment ci Sénégal yëpp naka maanaam naka ci niveau national bëri na ci yoo xamante ni dañoo gajaf ministre Abdoulaye Sow mi yore cadre de vie naka ne fintoon ni naka warees nañoo gaaw alerté ba noppi naka jël ci ay matuwaay jëwriñ bi nee na leen rek mooy pexe li jamono ji mooy jël caterpillar naka rajaxe moo gën fuuf ay bakkan di ci des libération yéene kaay di ko feelute naan 1446 tabax yoo xamante ni ñoo ngi sukuraat ci réew mi Abdoulaye Seydou Sow gis na naka suñu service yi dañoo télé te ñi war a communiquer duñu ko gaaw a def nañu ko wala defuñu ko lu mu ci doon lu nag enquête yéene kaay xëy na di enquête ci buuxante bi nga xamante ni borom doole ñoo ngi koy amal foofee nag fa wër surtout hôtel des Almadies yéene kaay bi ne bërëb boobee nag yitteel nañu baree bari de waa Chine nag teg nañu loxo nag lu tolloo ko 10 000 mètres carrés fa faree ci ambassade États-Unis ci jamono joojee moom waa Canada ñoom la ñu yóotu rek mooy 16 hectares kon nag mbokk yéen a yëgul rek waaye tong-tong bi tàmbale na wàllum suuf ba tey nag njuuj njaay ca bi am na tax na nag waa Sicap dal dee ñàkk lu tolloo ko 4,2 milliards loolee tax nag njobootu càndum nag joxoñu baaraamu tuuma ñi nga xamante ni moo di les faux mandataires xibaar baa ngi ci alerte quotidien réew mi la mu xëy gis rek mooy wàlluma luyaas bu seer bi ci Sénégal naka bu doon benn naka jàpp leen léegi moo ngi ca ñaar te téeméer boo jël ñeent fukki ak ñett yëpp ci Sénégal naka ay locataire lañu courtier yi naka bu dee naka dafa seer na ñoom naka duñu ci dara daa fekk ne lañ leen sant rek moom la ñuy def ñu def 10 rek soobu ci langue politique bi ak na mu salfaañoo ci guddi yi muy kujje gi di nguur gi ñëppay feccandoo ci géew gi 24 heures yéen kaay ne maître Djibril War naka soobu na ci xeexu Ndakaaru maire ville bu Ndakaaru naka moom la dal dee bëgg tribune yéen kaay ne mbaadu bokk gis-gis nag dafa bëgg a ber gis-gisam ci coalition wàllu Sénégal bu maître Abdoulaye Wade la ko waral naka mooy foqale bi nga xamante ni waa parti démocratique sénégalais ñoo ngi koy fësal ci biir coalition boobee Abdoulaye Wade nag nekk 46 départements yi Sénégal 42 yëpp seenub candidat lay doon te nag si jamono joojee nag ñoo ngi làq benn candidat boo xamante ni il fa ñu ko jagleel rek mooy ville bu Ndakaaru loolee nag moo nar a tas ànd ko Pape Diop ak waa PDS te mooy yéen kay ne coalition yi ci guddi gi nag ñoo ngi jàmmaarloo ak mbër mu ama am doole te mooy wàllum tabaate gi du yomb nag ndax ci biir coalition yi ne ko ku nekk nag bëggoo des gannaaw muy ku faree ci kujje gi wala ci nguur gi ñoom ñëpp nag ñëkk ci xiini miin bi ci jamono ji waa Pastef nag ci waxtu yooyu nag tabb nañu seenu candidat ca Ndakaaru ba noppi di xaar bés ba jot rek ñu daal dee sëgg bëre Walf Fadjri ne PS ak APR nag am na luy ñuul seenu po soow mi ndax 2009 ak léegi nag gonek Léopold Sédar Senghor yi ñoom ñoo yore mairie ville bu Ndakaaru ndax loolee nag dina woon ni am déet lu mu ci doon lu ni nag yéenekaay bi ne ñoom PS moom daañu dem ci élection locale yu ñu jëgmal nag ak waa Benno Bokk Yaakaar bu dee nag juboo amul ñu ber seen caaw bopp képp dàq seen wërsëg tàggat yaram réewum Sénégal nag ak équipe nationale am nag lu toll ko fanweeri weer ak juróom nag ñoo nekk ci kaw bopp Afrique waaye nag ba saa si tembe gañeeguñu dara ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg